dafa am ñaari buur yu mag yu nga xam ni kuy woote cosaan ci réew mi boo yemee ci ñoom di nga damm sa kidd te fi lañu bokk fi lañu juddoo fi lañu nàmpe ñoom ñu na bokk wante kenn ku ci ne dafa xëy condamné réew mi kii buur ba Jolof la Alburi kii Damel du Kayor la muy Lat Joor buur ba Jolof fu mu mujj gaañoo ji du ca Niger xam nga kooku foog mu condamné réew mi ma nga gaañoo ji ca Niger te bu trahison amul woon kon fii la ñaan yàlla des fi pour wax la ni réew mi lu mët a bàyyi xel am na mag mu ko waxoon ni ko li rëcc ci sa làmmiñ baaxul parce que fii ku ñu xam fa nga jëm doo fa àgg Lat Joor ñëw jaar foofu takku saanam sa ba mu rëppatalee fasam wa ni fu mag ña nekk bar sax danaa leen fekki kooku suicide mystique la te ñoo gën a màgg ci buur yi seetal loolu waaw buur ba Jolof magam ma wax ni bu ma yëgoon du waxe noonu ndax fii ku ñu xam fa nga jëm doo fa àgg aada jee tax waaw aada ji ennemi ñépp la aada ji ennemi ñépp la waaye am na ñoo xam ne tey boo leen ko waxee ñu dóor la yet wante Lat Joor it la même chose keroog bañ ko indilee information ba ca Ñooro xam nga Ñooro fa la mag ñépp daje woon Maam Mor Anta Sali Maam Maxtaar Penda Xaadima Jaxate Kala waaw Maamu Ndëri ñoom ñépp fa la ñu daje woon ak seen bokk yu baax yi di seet rekk fu ñuy jaar pour rawale réew mi Lat Joor fekki leen xaw fa yàgg ndeke xaw yàgg gi rekk tax na gannaawam lu ne sos ba ñu ñëwee wax ko ni ko am na lu fa feeñ te la fa feeñ xaw na niru ni tendance à la facilité la ndax benn autorité bu pesé benn bu seen ci seen kaw amatu kon nag pëccoxoo rekk a fa des ak mbumbaay mu metti ko lool mag ña ni ko nag jàngoro la dafa wàlle bu feeñee ci gox bala bàyyi gox ba ca des def ko waaw te kon dana matal réew mi ah seetal loolu seetal loolu ñaari buur condamné réew mi ñaari buur kii buur ba Jolof la kii Damel du Kayor la xanaa ñoom ñaar duñu sëriñ de waaye ñoo condamné réew mi ñoo condamné aada bi ñépp di dëgëral ñoo ñaar ko condamné ñaari wali yu jóge fële ñoom it jaar foofu seetal loolu Cheikh El Hadj Omar moo wax Cerno Samba Abdoulaye ca Ndar ni ko na nga toog fii ci Ndar te nga sax ci sa philosophie mu ni ko dama bëggoon dellu kër pour wut fa soxna mu ni ko wut ko fii ndax ñu yar rekk a fi nekk wut ko fii bàyyi leen aada bu dee ku nekk ni bala maa jël dellu kër catastrophe la
te des na tuuti ngeen rax ci lu ci bokkul mooy di ngeen demi ba fu nit dee ngeen jayte néew ba di wuti fu ngeen ko suule te yonent bi wax ni suuf si yépp laab na pour man seetal loolu Maodo moom def la ca ay jël bagage am takk ba mu jekk mu teg dem Madinatul Munawwara ni tànkam doot fi dëgg ñu ni ko lu tax mu ni parce que réew la mu nga xam ne aada moo fi daan diine ba faw diine du fi daan aada mukk mag ñi topp ko ñaan lu yàlla wax lu ne mu ni mag du ñaan lu dul nangu fii aada moo fi daan diine abadan laa wax abadan moo doo ko wax de gàddu bagaas am teg dem yoonam Cheikh El Hadj Omar moo tax mu ni mu wax Cerno Samba Abdoulaye ni ko booy wut soxna wut ko fii waaw te loolu dafa mel ni Serigne Babacar moom ku tolérant la te itam mën nañu wax ni rek c'est un homme d'ouverture wante da ngay sentir ni am na lu mu d'accordul ci aada waaw ndax keroog bi Madina Tall gaañoo Madina Tall sunu cousine la sama bàjjen Xadee ko jur Xaaji Saydu Nooroy papaam mu gaañu fii ci Ndakaaru ñépp di préparer pour ñu jël néew bi yónnee ko Tiwaawan fi ñuy waajee rekk àdduna yépp boutique yi tëj ndax Seydou Nooro tollu noonu sëñ Babacar a tollu noonu te jarbaatama gaañu doomu Seydou Nooro gaañu boutique yépp tëj ñépp di préparer pour dem Tiwaawan jékki-jékki rek sëñ Babacar ni dareet ci Ndakaar ñëw jël néew bi defar ko ba noppi jullee ko dem suul ko fii ci sëg yi dellu Tiwaawan seetal loolu ñu wax ko mënu du kersa gor yépp suul fii seen doom man sama doom dee fi ma di ko jël di yóbbu Tiwaawan du kersa waaw mais loolu aadaa koy def waaw man am na ci ñu ma mere ba léegi ndax buñ ma ko tàggu man leen bu leen ko def rek ñu mere ma mais dama xamul mer mi fu muy tegu ndax dama leen dul tal waaw yàlla xam na ko booy mereel ki la tal waaye ki nga xam ne moom talu la boo ko meree danga ca der sa bopp rek walla yàlla xam na ko léeg-léeg ñu ni ma diw mere na la ma ne kañ la ñëw man dafa war naa ma nga bitim réew yàlla xam na ko waaw dafa am lu nit di tal ak lu mu dul tal wallaay ndeysaan mu mel ni kon Cheikh El Hadj Omar nee na ñetti réew la wax ñetti réew ragal naa aada lekk seen diine ba mu jeex takk réew mu ñuy wax Sénégal réew mu ñuy wax Guinée ak réew bu ñuy wax Soudan muy Mali waaw te loolu feeñ na bu benn sikk nekku ci waaw naka ci pexe bu ci pexe amul loo ci man loo ci dara moom li nga mënul dara mënuloo ci dara waaw dangay bàyyi noonu rek ndax it doo yàlla il ne faut pas être plus royaliste que le roi dëgg-dëgg dëggam yàllaa ko nangu kay te moom loolu neex na ko